tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñan la leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne n'oubliez pas de vous abonner partager like commentaire mbokk yi ñëw ànd ak Sa Ndiogou jàngat am solo jàngat am solo bi nga xam ne def na ko ci coow loolu nga xam ne nag mu nga jip groupe Futurs Médias mu mel ni nag li leen yoot boo watul ñu baree bari sañu fay liggéey dañ leen wàññi waaye tamit salaire yi ñu leen doon fay dinañ ko wàññi mu nekk nag loo xam ne jamono bi daal nay doy waar loolu comme li soin bu wax rek mu ne nag ak lu mën di xew dañ leen di mastawu ndax ña fa nekk ñëpp mën nañ ne ñoom ñoo àndut ak gouvernement bi ñëpp ñoo àndut ak Sonko waaye am na fa ñu fa ne ñoo xam ne daal bëgg nañu lool kii di premier ministre Ousmane Sonko mu ngi noonu kon nag loolu dina tax tamit ñu leen di mastawu am na ñu fa nekk ñu ànd si opposition bi waaye am na ñu fa ànd ak gouvernement bi donte nag la ñuy xeex moo ëpp loolu dañuy déglu Sa Ndiogou xalaatam bi nga xam ne amal na ko si loolee nga xam ne nag jib na fa. Ndiogou waaw. ñu fàtt sànq sax maa ngi doon bëgg a fàttali Assane 2016 jàpp 2015 17 loolu daloon na si Lamine wàññi nga doon wax wàññi woon lu mat 20 et quelque xaw ma 40 et quelque yoo xam ne ci wàññi pour wane ni lii kon lu du tey la commencé muy ay jafe-jafe alaaji groupe de presse am nañu ay jafe-jafe yu ñuy wax boog ci kaw yaa ngi koy junj am loo ciy junj léegi waaye tey daal Futurs Médias li ñu fa gis daal mooy am na wàññi gu ñu dox jëm ca muy salaire ak ay liggéeykat waaw tout d'abord di wax sànq Assane mi ngi expliqué koo xam ni daf ne bàyyi na parce que daal ngorom mayetu ko muy fayee muy jël salaire am mu liggéey waaw kooku loolu moom la mais nag ki toog tamit di xaar tamit liggéey loolu muy defit ci ngor la toog di xaar liggéey non toog di xaar dañ ne ko toogal dañ ko wax ne ko toogal yaa ngi dégg kooku tamit même li muy gagné daf ko mérité waaw mérité na ko kay c'est pas que ni daf ko war a jot dafa ñàkk jom déedéet mais lu mu mérité la parce que ñu bari dañ leen a jël ci bërëb ne leen ñëw leen ne dañ leen di fay nangam defar leen contrat nangam ñu amoon ci bërëb contrat nangam doon fayeeku nangam ñu dolli leen ko ne leen lii lañ leen di fay ñu ñëw ci bërëb bi di liggéey dañ ko signé xaatim ko mu nekk loo xamante ni bii lu wér la léegi cela ne veut pas dire que nag nee nga ma toogal fële lu tax tàqaliw ko ak man bi nga xamee ni soxlaatoo ma mais nga ne ma toogal fële xam nga moom laa la wax démb dama ne leen li ma waxoon defe naa ni du ma ci yokk sax daanaka lu bari damay du ma def rek du répété waat parce que dama wax ne TFM ni ñu ko taxawalee moo indi jafe-jafe yi parce que boo seetee même esprit bi nga xam ne bii moom la Youssou Ndour taxawalee TFM esprit la daanaka boo seetee Super Étoile taxawee même gis-gis bi la même gis-gis bi mooy ban bi mu ñëwee ci monde média bi rek da ngay yëg ni Youssou Ndour bi mu nekkee ci musique bi tamit da ngay yëg ni am naa xaar ma yàlla ñu bari ci wàllu musique comprendre nga ñu bari Thione Seck mii amoon nañ ci ay loolu comprendre nga am na ci yu bëree bëri maanaam daanaka même système boobu la doon doxee ci monde bii maanaam damay concurrence mais man rek maay daw danaa fexe ba ñi nga xam ne ñoom laay jonganteel duñu daw maanaam ku mu jàpp ni yow kenn nga ku mën a dawal fa mu nekk def nañ ci yow tentation pour xëcc la moo xam nga ñëw nga bañ a ñëw mais looloo indi 2S si biir na ci Walfadjri
Sen TV ñëpp ku ci nekk. subir nga ci ñi nga xamante ni maanaam dafa bëgg di doxal programme ba noppi tee tànk ñële bu kenn daw. ok baax na. waaw mais loolu xam nga loolu moom loolu tamit dafa am prix. même bu dee baax na. te dafa am coût moom mooy coût mooy lii tey nga xam ni mooy jafe-jafe ji problème bi du tey. démb la am na ñu bari ñoo xamante ni bii jël nañ leen ci bërëb ñu nekkoon fa ay ténor mais après TFM décroché na leen mais soxlawu leen. daanaka utiliser wu leen sax ni mu leen war a utiliser doxalu leen comme ni mu leen war a doxalee. comprendre nga même chose boobu mooy bi nga xamante ni bii moom la musique bi tamit yooyu amoon na ci. mais yooyu ci beneen façon la neneen lañ ko doon defee ci yeneen i doxalin. comprendre nga daan nga dégg ñu lay wax ne la parce que bi mu demee ba bëgg a ndar kepp musique bi. bi ñu créé seen label boobu di. produire ak yooyu. daan nga dem ba dégg sax ñu wax la ne la boo jaarut fii maanaam dañu tegoon benn schéma ne ku jaarut fii sax. doo fël. maanaam dañuy am maîtrise totale ci yëf yi. maanaam loolu pareen saay ragal concurrence la. parce que bàyyi nit ñi talent yi ñu dem loolu mooy li gën mais yow da ngay seet rek li nga xamante ni bii noonu nga bëgg a doxale loolu nag moo nekk jafe-jafe ji nga xam ne tey moo ko dab. parce que problème la woon boo xamante ni bii tey bi njëkk mooy Youssou Ndour ñëw na investir na dans un premier temps amoon na pour wane ni man Youssou lu ma dugg rek day or la mujj gi dem nañ ba ne Youssou Ndour lu mu laal mu nekk or. comprendre nga. waaw parce que bi muy jël rajo bii mu nekkoon Sport FM muy bii nga xamante ni bii mooy RFM tey Sport FM la tuddoon. waaw avant mu nekk RFM. waaw ba mu nekkee Sport FM après jël na ko jox ko Ablaye Diaw comprendre nga mu nekkoon directeur jiite ko après ci la jógee nekk RFM. boobu vision mooy jëlee woon Walfadjri fi mu nekk. comprendre nga. après ci la ay ñoom Mamoudou ay ñoom kii yëpp daa dee dem. Assane Gueye ñooñu ñëpp après ci la leen décroché. comprendre dem na ay bub sëg yooyu yëpp. maanaam ci la ñori ñooñu. boobu Walfadjri si biir na loolu. 2S ay techniciens xëy na ñëpp ñu ramassé leen. si biir nañ loolu. Sen TV si biir na loolu. boobu nag loolu li koy def mooy xaalis maanaam calculer wutoon li kër gi di dugal li presse mën a dugal. yoonam nekkutoon ci li presse mën a dugal mais moom dooleem la doon wan gaay yi ne ñu ñooy Real ñu ñooy kii mais da la doon bir ne la salaire yi nga xam ne moom la doon proposé ak loolu ak li mu doon doxee kii bi mënu ko génne. télé bi maanaam télé bi mënu ko génne. maanaam kon problème boobu lu fi mës a ne la. su fee jóg c'est que buñ ñu gëmloo ne ñu problème bi mi ngi soog a am ndax nguur gi moo ñëw déedéet. problème boobu dafa fee mës a ne. waaye nag dafa fekkoon ni nga amoon nguur goo xam ne sa xarit lañ. waaw ba pare ñu lay tuumaal sa xarit lañ luy dugg ci sa gafaka sa. waaw nguur gu nekkoon sa xarit. nga amoon. nga ko doon campagnal di ko wër di ko tàccu non après laa la wax dama ne la après xam nga dama la bëgg a wax ne la. dama la wax ñaari phase. dama ne la benn bi jaraloon na ko. waaw ndax liggéeyam. parce que timing bi muy ñëw di parce que yii muy def ni yëpp bi ci gën a garaaw yenn yi gën a garaaw télé bi ci la yëf yi gën a garaaw parce que dafa ànd ak charge ay kii ak yooyu mais moom laa la wax ne la daan na kii di ci def amoon na préparation am na yoo xamante ni bii Ablaye Wade accusé woon na ko sax ba tax mu bañoon ko jox télé que ni télé boobu am na lu ne ci ginnaaw. ci lañ ko fi doon jiiñ booloo rek et cetera xam nga am na yeneen yoo xamante ni bii yàgg na yoo xamante ni bii yàgg nañ ko wax comprendre nga Abdoulaye Wade waxoon na ni du ko jox kii après ci la gars yi def médiation def pétition lu ne ñu def ko ba tax après mu taxaw mais bi mu taxawee ak diggante bi nga xamante ni bii tamit ci la nguur gi Macky Sall di ñëw gis nga TFM liggéey bu mag bi mu ci def c'est pour changer yëf yi. te it gis nga bi Macky Sall di ñëwee it gis nga liggéey ba te it gis nga Macky Sall digganteem ak France ni mu neexee woon. kon da lay wan ne la Macky Sall candidat tubaab bi la woon. li Ablaye Wade doon wax. mënoo ko dindi. Youssou Ndour kiyam bi boo gisee yëf yi
léegi nag problème bii nga xamante ni bii moom la nekkul problème la boo xamante ni bii tey problème mu démb la. waaw parce que taxawal naa loo xam ni li muy génne mënta fay salaire yi donc loolu bu taxawee it taxawut. loolu mooy dëgg. donc moo tax jafe-jafe yii yëpp tey li ko indi mooy départ boo xam ne parce que bu fekkoon ne TFM mi ngi doon dox carrément maanaam li mu doon buto parfum bi ngi kii mi ngi koy xeeñ. TFM mooy doxal TFM. kon nguur gi du daanu mu am problème. waaw dëgg la donc li tax nguur gi ñu ne daanu na rek. waaw ñëpp am parce que li Assane léegi nag. li Assane doon lim mais mën na nekk beneen waat mën na nekk beneen problème mën na nekk beneen problème gis nga son yi bu. problème yi ñuy wax nii yëpp tamit. bu ñu demee ci côté problème mais aussi tamit il faut ñu def très attention. que ni mën na nekk sax xeex boo xamante ne bi tamit ñi ngi taxaw di ko xeex. xeexul lan noonu. xeex presse bi ñoom en personne ñu parce que presse bi ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus. ñoo bokk kii waaw ñu xeexee. baadu mooy comme ñu waali doon footballal. waaw voilà nangoo duutu. waaw mën nañoo xeexee yëf yi. ni nañ daanu nañ nangoo daanu. waaw comprendre nga bu ko defee léegi ñu ne crise am na réew mu Sénégal kërëb presse bi nii naan na le yooyu yëpp parce que tamit ba tey moyen de pression la. par exemple saa yi nga defee ne presse bi li seen communiqué bi ñu def kii la ñuy waxal c'est fekk ne jéggi na fii c'est pour jël problème bi ne problème mu presse Sénégal jafe-jafe bi nga xam ne woon crise bi nga xamante ne bi dugg na leen. def na lii. yooyu yëpp mu nekk beneen forme tamit boo xamante ni bi forme de lutte la. oui waaw parce que man ni ma gisee presse bi di dox nii jàpp ma ni dëggantaan. que ni presse bi li leen di yëngal ñuy doxalee nii. mën na leen a téye léegi nag est-ce que du loolu lañ ñu bëgg a nëbb wan ne ñun mënatuñu sax kenn nekkul suñu ginnaaw. maanaam nii lañ mel nii ak nii. li ñu yàgg a tuumaal c'est pour orienter yëf yi au lieu que ñu ci xool fekk ne. am na leneen loo xam ne boobaa borom xel yi xam nga lu leen di réer. muy kii kat li nga lim léegi bi ñu fi nekk yëpp ñu ngi doon balaxal madda. waaw amuñu problème waaye ñii fi nekk. li ñu yoree état bi sax fayeguñ ko. waaw état bi jëlagul ci ñoom dara. waaw kon lu leen état bi xeexee. kenn xeex la ma ne la. yow fayekoo guñ la. fayegoo patente kii. nu ñu koy waxee yore lañ bor bi ñu yore ba léegi de man déggu ma ni fay nañ ko. te ñoom publicité yi état bi jot a am ci fay jaar ña nga leen di fay. kon luy seen problème. waaw en tout cas daal am lu mu la liggéey loolu fay la mais yow li nga ko amal fayegoo ko Bamba Fall ak courant ba. en tout cas daal. Bamba Fall amee ngeen ma fay leen ma bala ngeen a coupé sama courant. man daal li may yem mooy ñu ne nii. léegi naan gars yi naan presse bi vraiment kii ak lii dugg na fii naan presse bi jàpp naan li leen di tax ñu doxalee ñii ñuy doxalee jàkkaarloog état. lu état am ci lu baax waxuñu. waaw di wëlbati ko di wundeel lu bon. di def nii. loolu li koy orchestré mën na leen a téye loolu lan la nag. loolu man jàpp naa ni foofu lañ war a yóbbu mbir yi xalaat yi. lan moo leen di yëngal lan moo tax ñu am sañ-sañu ñoom. ak it méngoo ci lu état yaa ngi dégg jàkkaarloo ak état lan moo leen kii presse bi am na leneen loo xam ni jàpp naa ni peut-être ni moo nekk ci ginnaaw ba tax ñu sañ ñii ñuy doxalee waaw nii ñuy doxalee daal war nañu lijjanti lu tax ñu sañ ko. ñooy quatrième pouvoir de bu ko nang ci bàyyi xel. En tout cas daal loolu lu jar a bàyyi xel la daal. parce que ñi ngi yooxu nii mais. day na waar daal. mbokk yi mooy noonu ñu am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu di leen si jaajëfal bu baax a baax di leen ko fàttaliwaat bu leen di fàtte di abonné di like waaye partager commentaire surtout bës cloche de notification bi ndax loolu dina tax contenu bi ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk jot mën koo seetaan nga mën koo partager nekk lu am solo dina jàppale bu baax a baax li nga xam ne nag moo di seen bi di leen si jaajëfal mu ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk jàngat yu am solo nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si loolu nga xam ne xew na groupe Futurs Médias GFM mu ngi noonu gannaaw ba ñu waxee ne daal groupe Futurs Médias ñeneen dañoo amee ay jafe-jafe xaalis ndax boru fiscal bi ñuy fay ak publicité boo xam ne bareetul ak njaayum journaux bu doxatul yu ni mel daal ñu xam leen ne lu bari ñu fay liggéeyee am nañ ay weer yu ñu leen fayu
boo wattuwul nag fa nu jëm mooy dàq ju baree bari waaye aussi tamit wàññi li nga xam ne nag moom lañ leen doon fay salaire yi par exemple bu doon 100 000 boo wattuwul mën a nekk 60 000 wala 50 000 côté yooyu daal niñ ko mën a joxe exemple bu nekk nag loo xam ne lu ñu leen di yéene comme ni ko patriote yi di waxee que ne ñoom boo wattuwul suñu àq mu leen dal maanaam àqu yi nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ndax li ñuy taakalee jëmale si kawam kàddu yi nga xam ne dañ koy yëkkati di ko jëmale si kawam bu xeex suba ak ngoon guddi ak bëccëg lu ni mel mënu leen a ñàkk arrivé nag am na gis-gis boo xam ne daal patriote yi loolu nañ koy gisee waaye lu mën di xew comme ni ko son yi bu waxee rek si début vidéo bi luñ si wax mooy que ne daal si biir groupe bi groupe Futurs Médias am na ñu fa nekk mën nañ ne Pape Djibril Fall la ñu àndal am ñu fa nekk si politique Barthélémy Dias ñu àndal waaye am na ñu fa nekk aussi tamit si politique Ousmane Sonko la ñu bëgg moo ngi noonu kon nag ak lu mën di xew si réew mi la ñu bokk ñu ngay def seen liggéey donte nag faruñ ak gaa yi fi nekk waaye lu mën di xew rek ñu ngay def seen liggéey te nag ñu ngay ñu fay liggéeyee te loolu si liy doxal réew mi la bokk kon nag ñu leen di ñaanal dafa am maanaam daal fay jógee lu mel nag yàggul la mel na ni arrivé na groupe Walf nit jooytu ñu ni mel ni daal man lu ma tas xibaar ñu ni mel ni ngi jànkonteel yii wàllum fiscal yeeg daal publicité yi yoo xam ne daal dañuy wax ne pareetul ak yu ni mel ba tax daal ñu jàpp ne ay salaire dinañ ko wàññi waaye tamit ñu fa doon liggéeyee dinañ leen wàññi loolu daal moo nekk xibaar bi nga xam ne fan yi daal fës na lool si réseau yi nekk nag yoo xam ne daal ñu yéeme lool ñu si bari nag ñu ngi ne impôt moom ak lu mën di xew moom fay la sant waaw impôt fay la sant moom noonu di leen jaajëfal si topp ngeen ñu topp mbokk yi leen di fàtte di abonné di bës cloche de notification bi di aimé vidéo yi aussi tamit di partager commentaire yaa ngi jëf